بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد mbokk julit ñi ginaaw gi ñu sante borom bi subhanahu wa ta'ala julli ci yonante bu tedd wi di Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu fasiyene way ci li ñu tàmbale woon ci leeral saru màgg woowee di suratul fatiha ci bind bi weesu woon ñu ngi yemoon ci wax ji yàlla subhanahu wa ta'ala di wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in te nañuy tàmbaloo ci ñu tàmbalee ci wax ji mu wax ihdina as-sirata al-mustaqim wax ji mu ne ihdina dina ñëw ci kanam faram fàcce ko waaye fii rek nañu xam ni baat wi de mu ngi balloo bàyyeekoo ci baatu arab ñu al-hidaya nag buñ ko waxee ci alquran ñeenti prix la am ndaxte léeg-léeg al-hidaya boobee dina ñëw di nekk al-hidaya al-amma mooy gindi goo xamante ni hidaya buñ ko waxee mooy gindi goo xamante ni dafa ndar képp mbooleem li yàlla bind yemu rek ci nit ñi ñoom ñëpp mbindaafoon yëpp dina gi leen yàlla bindee da leen gindi jëmale leen xirtal leen ci li yewanal seen dund ci ngay gis ni góor yi yàlla dafa leen xirtal ci jigéen ñi pour ñu mën a sëy ba mën a am ay doom am ay meññet ay taqandeer yu fii des ba jamono ji yàlla dogal ni day jëlee day tukkil àdduna ci nga fekk nit ñi tamit yàlla xirtal leen ginnaaw gu ñu juddoo ci benn façon yi lekkin walis li bay may di lekk ak ñeneen ñi ci nga fekk liir tamit ci gindi gi ko yàlla gindi bu juddoo rek di jublu ci weenu yaayam ngir sax ko bàyyi leneen ci nga fekk benn mboote xar tamit bu juddoo day di tëñax yi di jéema di ut weenu yaayam boobee yooyu yëpp ngi dellu ci ni yàlla ba mu leen bindee ba pare dafa leen gindi jëmale leen ci li nga xamante ni mooy seen njariñ mooy tax seen dund mën a yewoon mën a des ñu bañ a faatu ndax ñàkk xam lii dëgëral seen dund woowee bii façon gindi nag yàlla rek moo ko moom rek moo ko am te day dellu ci lu ñëw tuddee woon rububiyam mooy nguur gi mu nekk nguur moom borom bi subhanahu wa ta'ala ci ay dogalam ak ni mu tëralee àdduna ñaareelu xaaj wi nag mooy hidayatul bayani wa ta'limi wa da'wa wal irshad mooy gindi goo xamante ni nag mu ngi lalu ci lii jàngale xamale gindi nit ñi ci jàngal leen ci xamal leen ci leeral leen waaw boobee la yàlla doon wax ci suratul fussilat muy ñuy nettali xel woowee ñu dakkantele woon Samud te yàlla yónni woon ci ñoom yonant bu mag boobee di Saalix yàlla nag muy wax foofee mu ne wa amma Samud wa hadaynaahum fastahabbu al-ama ala al-huda mu ne amma Samud boobee de gindi woon nañ leen mu ni leeraloon nañ leen yoon wi de mu yoon wi jëmee ci borom bi subhanahu wa ta'ala mu yoonu njub mu yoonu wéetal yàlla jaamu ko moom kott walis leneen mu yoonu tënku ci atteb yàlla yi yàlla leeraloon leen loole ci làmmiñu yonantam boobee di Saalix mu ne waaye ñoom fastahabbu al-ama ala al-huda dañoo tànnoon yoonu tëñax mu yoonu gumba moom lañu tànnoon soobu ci yoon boobee nag yóbbee leen ci alkande gu mag a mag bi nga xamante ni ber na leer na alquran nettali na ko nettali bu ber bii façon nag gindi muy gindi koo xamante ni nekkul lenn lu dul jàngal nit ñi leeral leen jub bii la yàlla tamit di wax ci alquran ba wax ci nit ba mu ginnaaw bu mu bindee nit mu ne inna hadaynahu sabil imma shakiran wa imma kafura ni ci daa ginnaaw ñu ko bindee ñun beralal nañ ko leeral nañ ko wan nañ ko yoon wi le li fi nekk nag mooy imam moom mu nekk koo xam ne shakiran dafay garam borom bi jaamu ko moom kott walis leneen aw ci yoonu yàlla woowee wa imma kafura wa imma mu nekk koo xam day fàkk jëf moo ni xew li ko yàlla jox yépp dafay fàtte aw ci weneen yoon jaamu leneen gërëm leneen def ko muy lu muy jaamu bi façon gindi muy gindi goo xamante nekkul lenn lu dul jàngale leeral nit ñi jub bi comme nu mu leeree ci ay yàlla da koy defal doomu aadama yi moom la yàlla tamit waxoon ni yonant bi ak képp koo xamante ni sax ak jàngalekat nga yaa ngi jàngal nit ñi diine
di leen leeral teg ko ci alquran sunna yow yaa ngi def loole yaa ngi gindi nit ñi ci gindi jàngale ak leeral moo tax borom bi waxoon ci yonent bi alayhi salatu wasalaam ne ko innaka la tahdi ila siratin mustaqim te dëgg-dëgg daal yow yaa ngi gindi nit ñi di leen jëmee ci lan ci yoon yu jub bi ci yoon yu jub bi te yonent bi gindiwul nit ñi lu dul ni ci jàngal leen xamal leen li borom bi subhanahu wa taala sant leen ak lim leen tere bii façon gindi nag mooy tax nit ki saa buñ la gindee bii façon gindi leeral la jub bi xamal la li yàlla wax yow dootoo am benn lay ci kanamu borom bi subhanahu wa taala dafa yonent bi ak yeneen yonent yëpp ñëwoon ngir bii façon gindi nit ñi xamal leen lan la yàlla bëgg ba ëllëg yawmal qiyaama bu ñu gaaree suñu kanam borom kenn du mën a wax ni man de xaw ma woon man de kenn leer lu ma woon loolu tax yàlla rusula mubashirina wa mundirina lialla yakuna linnaasi ala allahi xujja ba'da rusul yàlla ne yonent yi daal dañoo ñëw ngir xupp nit ñi waaye ngir bëggal leen xupp leen moytuloo leen bépp yoon bu leen ni jëmale ci alkande bépp yoon boo xamante ni nu mu leen jëmale mooy mer bu yàlla subhanahu wa taala ak sànñaafoom waaye nag bëggal ñëpp ñi nga xamante ni képp koo xamante ni aw nga soobu nga ci yoonu jub bi ngir nag ëllëg yawmal qiyaama nit ñi duñu am ak lay ci kaw borom bi subhanahu wa taala boobee mooy gindi leeral gindi waaraate gindi xamale boobee nit mën na ko def moom beneen hidaaya nag beneen façon gindi muy ñetteel bi mu ñu tuddee hidaayatu tawfiq mooy gindi nit ñi ba dugal seen biir xol lii di ak ngëm ak mbaax boobee nag ba nga xamante ni ki da ngay jub aw ci yoon wi de boobee la yàlla doon wax wallahu yad'u ila daari salaami wa yahdi man yashaa'u ila siratin mustaqim yàlla day woo nit ñi jëmale leen ci këru jàmm muy àjjana loolu ñëpp la koy def loolu daawatun amma woote boo xamante ni dafa ndar képp ñëpp yàlla da leen woo ñëpp muy jullit ñi muy yéefeer ñi muy nit ñi muy jinne yi ñëpp yàlla da leen woo ñu ñëw dugg ci daaru salaam muy këru jàmm bi muy àjjana wa yahdi man yasha waaye nag day jubal moom ñi ko soob ci nit ñooño ñu ko soob ci mukallaf yooyu da ci jubal ñu ko soob jëmale leen ci yoon yu jub bi jubal bi mooy jubal bi nga xamante ni mooy jubal bi nekk ci lan ci yàlla def sa biir xol tabbil sa biir xol ak ngëm ak baax loolee nag kenn mënu ko defal kenn benn mi daafon mënul def ba nga nekk jullit mënul def ba nga nekk ku baax loolu yàlla rek moo ko moom moo tax yàlla leeraloon yonent bi ne loolu sax moom yonent bi li muy kawe martaba li ko yàlla di borom bi buur wi kawe may ay mbir yu bare jagleel ko waaye lii nag may ko moom yonent bi alayhi salaam may ko malaaka may ko yonent may ko kenn moom dong yàlla moo ko yore ci loxoom moo taxoon moo xoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko innaka la tahdi man ahbabt walakin allaha yahdi man yasha na nga xam ni yow de ci dëgg du yow yaay jubal ku la neex jubal bi mooy doo ne ko amoo sa pouvoir amoo kattan di def ku la neex mu nekk jullit déedéet waaye nag li fi nekk rek mu ni yàlla moom mooy jubal ki ko neex loolu mu ko wax ginnaaw gi nga xamante ni bay tex yonent bi di Abi Talib sonnoon ci yonent bi trop bëgg yonent bi trop yar ko gënale ko ay doomam ginnaaw gi nga xamante ni Abi Talib boobee bëgg yonent boobee yóbbe woon na ko bi ay coono àdduna ay naqaru àdduna yu bare dal ko jóge ci waa Makka yooyo loole yépp mu muñ ko ndax bëgg gi mu bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ginnaaw gi mu nekkee ci sukuraat yonent bi daal di ñëw fekk fa ñaari kàngamu waa Makka yi bokk na ci Abu Jahlin yonent bi ne ko yaa am qul laa ilaha illa allah kalima uhaaju bika inda allah yonent bi ne ko yow sama baay tex waxal laa ilaha illa allah mu nekk benn kalima benn baat boo xamante ni moom lay jéem a jëfandikoo ëllëg yawmal qiyaama ci kalamu borom bi pour layal la Abu Talib bëggoon na ko wax waaye mu ngi xool ñaar ñii teew fii di ay kàngam yéefeer yu mag kàngamu mag yi ñooñu ne ko atarghabu an millati Abdul Muttalib na da ngay bàyyi li fi maam yi bàyyi woon muy jaamu leneen lu walis yàlla subhanahu wa taala ndax da ngay bàyyi doole muy xool yonente bi di leen xool di dawal bët bi ak kersa daal di koy jàpp waaye nag ak ñëkk jàpp ko ak rëy jàpp ko ba mu ne huwa ala millati Abdul Muttalib moom mu ne daal moom mu ngi dee ci milla ci yoonu ci diine Abdul Muttalib muy baayam te mu nekk diine
jaamukatu xërëm yi loolu nag tiisoon yonent bi tiis ku metti tiisoon na ko trop ndax cofeel gi mu amoon ci bayteexam bi waaye cofeel bi bayteexam bi amoon ci moom yàlla nag ne ko innaka la tahdi man ahbabta du yow yaay def ku la neex mu nekk jullit yow amoo boobee kattan ndaxte loolee nag yàlla rek moo ko yeyoo moo ko jagoo walakin allaha yahdi man yasha waaye li fi ne nag mooy ni yàlla moom mooy jubal boo xamante ni day def nit ki mu nekk jullit nekk ku baax loolu yàlla rek moo koy def ñeenteelu xaaj wi nag ci jubal mooy yàlla ginnaaw gu mu dekkale nit ñi ba àtte leen day jubal jëmale waa àjjana ñu dugg àjjana waa safara nag ñu jëmale leen ñoom it jëmale leen safara loolu la yàlla di wax ba muy wax ci waa safara mu ne uxshuru alladina zalamu wa azwajahum wa ma kaanu yacbudun min duni illahi fahduhum ila sirati aljahim yàlla mu ne bis boobee day wax uxshuru dajale leen ma alladina zalamu ñi nga xamante ni tooñ nañu bee jaamul leneen lu nekkul yàlla tooñ nañu ba jaamul leneen lu nekkul yàlla jël aku yàlla jox ko ak mindaafoon bàyyi yàlla subhanahu wa taala di bokkale yàlla leneen wala keneen mu ne la dajale leen ma ñooñu wa azwajuhum ak ñu mel ni ñoom méng ak ñoom wa ma kaanu yacbudun ak liñ doon jaamu sax min dunillahi walis borom bi fahduhum jëmale leen gindi leen jëmale leen fan ila sirat aljahim ci yoonu safara mu wax ci waa ajana mu ne walladina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum sayahdihim wa yuslih baalahum mu ne ñi nga xamante ni seen bakkan rod na ci yoonu yàlla mu ñi rey nañ leen ci yoonu yàlla mu ne falan yudilla a'malahum nañu xam ni jëf yu ñu jëf yooyoo jëf yu màgg yooyu du dem ci noonu rek ci neen du dem ci neen seen jëf yooyu du dem ci neen sayahdihim yàlla dina leen gindi gindi fan ñi dee nañu ba pare mooy ni dina gindi jëmale leen watat leen jëmale leen ajjana wa yuslihu baalahum defar seen mbir yépp na ko defar moom borom bi amma nag wax ji yàlla wax fi ihdina siratal mustaqim loolu dafa ëmb ñaari façon gindi bu jullit bi foofee day ñaan yàlla ne ko leeral ma mooy hidayatu albayaan leeral ma wan ma béralal ma yoon yu jub bi xamal ma ko waaye dafay ëmb tamit beneen hidaaya bi beneen jubal bi mooy ginnaaw gi ma ko xamalee jéem ma dëppaleeg yoon woowee nga dimbali ma ba ma aw ci nekk ci kon booy wax ihdina yaa ngi ñaan yàlla mu leeral la yoon yu jub waaye yaa ngi koy ñaan tamit mu jéem la si tënk ba nga aw ci ba mën a am lii di payooru borom bi subhanahu wa taala donc boo ne ihdina ñaan nga ñu leeral la yoon wi waaye ñaan nga tamit ñu teg la ci may la liimaan may la tawfiq ba nga aw ci yoon woowee nag muy hidaaya boobe gindi googe dafa làmboog ñaari mbir rek la làmbool mooy lu arabi tuddee maarifatul xaq wal amalu bihi mooy xam dëgg xam njub ba mu leer la ver la ni lii mooy yoon yu jub bi waaye jëfee ko nag loolu ngay ñaan yàlla mu leeralal dëgg ba mu leer ba mu bañ a lënt sa bopp ndaxte ñu bare dëgg bi lënt na seen bopp bi di jaxasoo na seen bopp mais yow yaa ngi ñaan yàlla mu leeralal yoon woowee waaye mu dimbale la ba nga jëfe ko gis nga kookee moom la yàlla subhanahu wa taala di tuddee ni moom moo am bon xol wi bu set yàlla nee na yawma la yanfa'u maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim bis penc de bis la boo xamante ni lii di alal lii di doomi duñ la jariñ dara kan moo fay jariñu man ata allaha bi qalbin salim ki dikkal yàlla subhanahu wa taala fekk nag ba muy dikk mu ngi ànd ak xol bu set ci lan bu set ci ay lënt ndaxte yoon wi leeroon na ci boppam waaye bu set ci lan bu set ci ay bànneexu bakkenam parce que ci yoon wi la awoon toppul woon bànneexu bakkenam loolu ngay ñaan foofee te ñaar yooyu muy xam dëgg ba mu leer sa bopp waaye jëfe ko muy ñaari mbir yàlla joxoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba mu koy yónni ngir diineem daal di noot yeneen diine gën a leen féete kaw yàlla mooy wax ci alquran huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alxaqi li yudhirahu ala diini kullihi yàlla moo yónni yonentam wi di muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jox wa alladi arsala rasulahu bilhuda jox ko xam-xam bu leer nañ ndaxte yàlla dafa wax yonent bi leeral ko yoon wi mu jox ko xam-xam bu leer nañ wa diini alxaq waaye nag dimbali ko ba muy jëfe jëf yu baax
al amalu as-salih loolu yëpp ngir lan ngir nootal ko ci beneen diine bi nekk ci kaw suuf mooy diineem muy diine l'islam noot beneen diine kon boog booy ñaan loolu ni ihdina siratal mustaqim yaa ngi ñaan yàlla mu tënk la ci li mu joxoon yonant bi muy xam-xam gu leer nañ ñi ba yoon wi leer la waaye mu tënk la ci yoon woowee ba nga mën ko jëfee ba am gën ma ne borom bi subhanahu wa taala li nag di sirat mu ne ihdina sirat buñ ko waxee ci arab mooy at-tariqul wadih mooy yoon wu leer wi de yoon wu leer borom xam-xam yi nag dañ ne yoon moom kenn du ko tuddee sirat lu dul ni dafa am juróomi melokaan bu amee juróomi melokaan boobee yooyu ci lañ koy mën a tuddee sirat melokaan bu ci jiitu mooy mu nekk yoon wu jub bañ a nekk ay calaweer wala ay yoon yu dëgg ñaareel bi mooy lan mu nekk loo xamante ni da lay mën a yeggal ci sa jëmuwaay fi nga jëm da la fay yeggal ñetteelu melokaan bi nga xamante ni yoon wi war na ko mën a am war na ko am pour ñu mën ko tuddee sirat mooy lan mooy mu nekk yoon wu yege mu jege nekk yoon woo xamante ni bu jege dina gën a leer li tax ñu ne siratal mustaqim mooy yoon wu jege bi ñeenteelu melokaan bi mooy mu nekk yoon bu yaatu ba ñi ci aw ñëpp daal di am seen place xaj ci mu bañ a nekk yoon wu xat juróomeelu melokaan bi mooy mu nekk yoon woo xamante ni moom dong moo la mën a yóbbu ci fi nga jëm loolu tax fii mu wax siratal mustaqim ginnaaw gi mu ne ghayril maghdubi alayhim wala dallin bokkul ak yoonu ñi yàlla mere sànjaafu leen ak ñi nga xamante ni dañoo réer dina gën a leer ci kanam kon yii melokaan juróomi melokaan bu dajee ci la ñu mën a wax ni yoon wi de nekk na sirat mu nekk yoon woo xamante ni yoon wu rëy la daal di leer naññi ñoonte nee na bay doo leer naññi jub jëmale ci borom bi subhanahu wa taala sirata bii nga jàmbi di ñaan fii ne yàlla na ko gindi wan ko yoon wi daal di koy teg ci yoon woowee sirat boobu ñenn ñi firee nañ ko mooy islam te loolu dëgg la ñenn ñi firee ko nii mooy alquran te loolu dëgg la ñenn ñi firee ko mooy yonante bi alayhi salatu wasalam te loolu dëgg la yooyu yëpp dëgg la am na yeneen firin yooyu yëpp dàkkantewul dañ ay dëgg la ndaxte nag islam moom yoon bu jub la alquran ci yoon wu jub la yoon wu jub la yonante bi yoon wu jub la kon boog firin yooyu dàqantewuñ ñoom ñëpp dañuy fekkante waaye fii am na ñaari mbir yoo xamante ni dañuy aajoo taxaw ci mbir bu jiitu bi nag ab laaj la mooy ni bu nekkee ni jullit bi mooy wax ihdina siratal mustaqim jullit bi nga xamante ni gëm na yàlla mu ngi góorgóorlu di julli di woor wéetal borom bi subhanahu wa taala bokkaale ko dara jullit woowee topp sunna si yonent bi alayhi salatu wasalaam tënku ci kéem kattanam waaw kooku nga xamante ni mu nga am yi melokaan lan mooy njëriñu mu naan ihdina siratal mustaqim yàlla xamal ma yoon wi te moom xam na yàlla teg ma ci yoon wi te mu ngi ci yoon wi lan mooy njëriñ bi loolee ak laaj la bu rot mooy ni ki laaj boobee dafa mel ni dafa wax ni ak yéeféer de bi réer bu ko waxoon loolu ne ihdina siratal mustaqim leeral ma yoon wi te teg ma ci loolu dinañ ko mën a dégg waaye nag jullit bi nga xamante ni gëm na ñëw na ba pare tënku ci yoon wi lan mooy njëriñu mu koy wax loolu tontu la laajoom nag laaj la nag tontu wi nag mooy lii di sirat muy yoon wi jub mu nekkul lenn lu dul ay xam-xam ay façon yi xam-xam la yuy dellu ci yoo xamante ni yépp mu ngi balloo ci alquran ak sunna waaye ay jëf la yoo xamante ni yépp ñu ko teg ci alquran ak sunna te xam-xam yi nag bari nañu torop façon xam-xamu diine bari nañu xam-xamu diine yi njëriñ doomu aadama yi bari nañu ñi nga xamante ni yonent moo ko jàngale mu nekk alquran ak sunna bari nañu siraat bi nag yoon wi yooyu la ëmb façon xam-xam yooyu ak façon jëf yooyu te nag ca dëgg-dëgg ñun doomu aadama yi li ñu xamul ci ay xam-xam façon xam-xam moo ëpp fuuf li ñu xam kon boog soxla nañu yàlla gindi ñu ci yooyu xam-xam yu ñuy réeree waaye xam-xam yu ñu xam tamit loola taxoon donc ñu dañuy soxla yàlla gindi ñu ci xam-xam yu ñu xamul te mu alquran ak sunna ëmb leen looloo taxoon yàlla subhanahu wa taala digal yonantaam ne ko na wax rabbi zidni ilman ay sama boroom yokkuma xam-xam te nit ki nag dangay aajowoo saa su ne rek yàlla gën la xamal loo xamul woon ci alquran ak sunna wala alfatiha bi ñu ko firi nii boo dawatee tuuti da nga soxlawaat gën ci xam yeneen mbir yu ci nekk waaw loolu du dañ ci doomu aadama te yonent bi nag mi yàlla waxoon na wax rabbi zidni ilman boroom bi yokkuma xam-xam kenn du laam-laamee ni moom mu ngi woon ci yoon yu jub bi waaye comme que nag xam-xam yi dafa bare dañuy sa aajo war chaque fois rek yàlla di ñu gindi ci façon xam-xam yi nekk ci alquran ak sunna di ñu ko xamal
bu nekkee jëf yi nag jëf yoo xamante ni ñun xamuñu ko ndaxte jëf yi seeni laytaay mooy xam-xam bu ñu xamul du ñu mën a jëfee te waxoon nañu léegi nii am na ay xam-xam yu bare bare ay atte yu bare bare yu nekk ci alquran ak sunna léeg-léeg dañ koy réeree dañuy soxla yàlla xamal ñu ko buñ ko xamul duñ ko mën a jëfee donc am na ay jëf yu bare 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 jëf yu baax yoo xamante ni ñun xamuñu ko ni ñu soxla borom bi mu xamal ñu ko waaw ndaxte nag alquran ak sunna mooy yoon wi jub bi siratal mustaqim ay jëf yu bare bare ñoo ci nekk ci biir looloo taxoon yàlla wax ne qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin yahdi bihi llahu man ittaba ridwanahu subul assalaam yàlla mu ne dikkal na leen téere boo xamante ni ak leer la mu nekk téere gu ber boo xamante ni bu leer naññi la yahdi bihi allahu yàlla da ciy gindee boobee téere da ciy gindee képp koo xamante ni mu ngi aw ci ngërmane borom bi di ko sàkku subul assalaam lu mu lay gindi jëmale la ci subul assalaam ci yoonu mucc yi mooy lan mooy jëf yi ñuy jëf julli woor ak yeneen jëf yi kon boog ñu xam ni siratal mustaqim bari na ay jëf yoo xamante ni moom la ëmb ci biir yàlla waxoon tamit ni képp koo xamante ni mu ngi góorgóorlu ci yoon jéem a xam yàlla jéem a aw tënku ci yoonu yàlla wi ànd ak lii di ixlaas yàlla dina ko gindi teg ko ci yoon yooyo mooy ci jëf yooyo yàlla wax walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana ñii góorgóorlu di am ixlaas di jéem a góorgóorlu ci yoonu yàlla lanahdiyannahum subul assalaam lanahdiyannahum subulana dinañ leen gindi bee teg leen ci façon jëf yi jaamu yàlla yi nga xamante ni yu sell la yu leen ni jural gërmaane borom bi subhanahu wa taala donc nit ki jëf yu bari nañu te jëf yu bari ci jëf yu baax yi xamuñu ko ñu ñaan nag yàlla subhanahu wa taala mu xamal ñu ko waaye ñu ñaan borom bi mu dimbali ñu bañ jëfee ko mais même bu ñu xoolee jëf yi nga xamante ni ñun xam nañ ni lii islam santaane na ko ay jëf yu baax yu baree bare duñ ko jëfee ñun kon boog ñu soxla ñu ñaan yàlla na ko ihdina siratal mustaqim gindi ñu ba ñuy jëfee jëf yooyu nga xamante ni mooy siratal mustaqim waaye jëf yi ñuy jëf yi sax yi nga xam ne xam nañ ko di ko jëfee léeg-léeg yéene wi du nekk yéene wu sell la léeg-léeg ñenn ñi dañ ci sàkku ngën ma ne nit ñi wala seen tàgg mu nekk ngistal ñu soxla nag borom bi subhanahu wa taala gindi ñu ba ñu jëfee jëf yooyu waaye nag mu ànd ak yéene wu sell la lii buñ ko bàyyee xel rek tontu wi te dinañu xam bu baax ni ndekete yow ihdina siratal mustaqim ñaan gu mag la ñaan mënu ko gën a féete kaw loolu tax am ci borom xam-xamu islam yi nee na moom xool na ci ñaan yi nga xamante ni ñoo rot ci alquran ak sunna fekku ci ñaan bu gën a mag nit ki nga ñaan sa borom subhanahu wa taala mu teg la ci topp ko moom borom bi ci jaamu ko moom borom bi ci xam ko jaamu ko mu ne mu settantalaat bu baax mu fekk ni ñaan wooyee muy ci fatiha mooy ki yàlla fi muy waxee fii ihdina siratal mustaqim ñaareelu mbir bi ñu war a bàyyi xel mooy ni siratal mustaqim mu yoon wu jub bi benn yoon nekkul téeméeri yoon nekkul ñaari yoon nekkul ñetti yoon benn yoon la naam ci biir yoon wi am na ay jëf yu bare ci nekk woo aji makka julli déggal say rafetal jëmale say waajur ak yu demee noonu waaye nag yooyu yëpp ñu ngi nekk ci benn yoon rek mu am moo tax yonent bi alayhi salatu wasalaam comme ni ko saxaabu bu mag boobee di Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu waxee mu ne yonent bi dafa toog ak ñoom benn jour mu tracé wenn tere bu jub xatta yawman xattan mu tracé wenn yoon bu jub mu ne nag wa hada sabilullah lii mooy yoonu yàlla wi ci ñaari pegg yoon woowee mu tracé fa ay tere mu tracé fa ay tere yeneen tere ci ndeyjoor yoon wi mu njëkk a tracé ak ci càmmoñam ginnaaw loolee mu ne hadi subul wa ala rasi kulli sabilin shaytaanu yad'u ilayhi mu ne yéen nag ay yoon la ay yoon ca weer yooyu ay yoon la mu ne ci bopp yoon boo ci gis na ci yoon yi nekk ci càmmoñ wala ndeyjooru yoon wi jub bi am na shaytaane bu ci taxaw di woon ni jëmee ci moom ci beneen netti ne dafa ne man ajaabahum qadafu fiha day woote jëmale ci safara képp ku leen wuyu nag dinañ la sànni tëmbal la ci biir safara jooju kon boog yoon bi benn la yonent bi ba mu defee lii ba pare tracé tere woowee muy benn yoon mu tracé ci ndeyjooru yoon woowee ak càmmoñ ay yoon yu bare dafa jàng laaya boobee yàlla wax ci suratul an'am wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabilihi
dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun mu jàng wax ji yàlla wax ne lii mooy sama yoon bi siraati mustaqiman bi jub fattabi'uhu topp leen ko wala tattabi'u subul bu leen topp callaweer yeneen yi nekk ci ndeyjooram ak càmmoñam fatafarraqa bikum an sabili parce que boo leen ko defee rek dina leen jaxase ba ngeen wute ay yoon ki aw gu nii ndeyjoor ki aw càmmoñ ngeen wute diine wi nekk diine goo xamante ni diine kenn dootul xam lu muy nduroon nag ay pas-pasi ak ay gëmin ak ay jëfin yoo xamante ni dañoo wute te yooyu yëpp dañ koy askanale benn diine mu ne fatafarraqa bikum an sabili mu ne zalikum wasaakum bi loolu nag la leen yàlla digal la'allakum tattaqun ngeen ragal ko moom borom bi subhanahu wa ta'ala mu ne ihdina sirat al mustaqim jubal ñu ci yoon woowee bi nga xamante ne moom mooy mustaqim moom dafa juum dafa jub mustaqim mooy lu jub wax ji mu wax mustaqim nag lu muy wund mooy ni yoon wu jege la li tax ñu ne yoon wu yege la ndaxte yoon bi jub comme ñu koy jàngee ci école yoon bi nga xamante ni mooy jub mooy yoon bi nga xamante ni boo tegee nga def fi benn tomb te fee benn tomb mu nekk ñaari point yoon bi gën a jub pour nga jóge ci point bu jiitu bi dem ci point bu ñaareelu tomb bi mooy yoon bi gën a jub yoon bi gën a jub mooy yoon bi gën a jege loolu dañ ko xam diggante nag àdduna ak alaxira yoon bi gën a jege mooy siratal mustaqim beneen yoon boo jël da lay soreel ajjana nga sori ko lii moo doon wax ji yàlla wax ihdina siratal mustaqim ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni moom dong lañu war a jaamu keneen wala leneen amul aq ci ñun ñu jaamu ko ñu koy ñaan moom borom bi ci weer wii le ci bés wi ñu koy ñaan borom bi subhanahu wa taala mu teg ñu ci yoonu woowee muy yoonu siratal mustaqim saxal ñu si bébé muy jël suñu bakken te mu jël suñu bakken ci anam bi gën a mot ci anam yi mu jël suñu bakken fekk moom kontaan na ci ñun baal ñu suñu bakkaar dugal ñu ajjana booleeg ñu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu koy ñaan moom borom bi lépp loo xamante ni dafa ñu soreel siratal mustaqim boobee mu yoonam bu jub bi ci ay waxi ni ay xalaati ni ak tërani yàlla dox suñu diggante ak moom ba duñ ci yegg du yegg tamit ci ñun ñu koy ñaan moom borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni moom rek lañu war a ñaan waruñu ñaan keneen ñu koy ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mu musal ñu ci bépp musiba ak balaa buy xajamal suñu diine waaye bépp musiba ak balaa boo xamante ni dinañu teg naqar tiis ak jafeñ-jafeñ dund ci àdduna bi moom mën loolu ñu koy ñaan mu defal ñu ko subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu